Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbok juliti mbok talibé ñi ngi nuyu bu baax di len ziar di balu ñep haq di len bal li ñaan suñu borom subhanahu wa taala yalla no dole defal jéggal ak yermandé ci barkep serigne touba cheikhul khadim zur man tuhibbu wa in shatat bika daru wa hal min dunihi sahlun wa awharu la yamna'annaka ba'du min ziyaratihi innal muhibba liman yahwahu zawaru wala ndege beuyit yu am solo yoyele ngeen xamni ziar bi confederation des daïra bu rewum brésil di amal at mu jot ci kanam khalif général des mouride cheikh mohammedul muntaha mbake yena suñu borom doli ko kartan ak guer ci barke serigne touba cheikhul khadim bis bo wolé mo wara delu sirène wara yamok al khamis 6 octobre insha allah rabbi dal khamis biñu jëm ñu koy soñ ak du ko yegal mbolem juliti mbolem bokk talibé rawat na yi nga xamni dañuy dundu fi ci réewum brésil mbolem daïra serigne touba cheikhul khadim yi nga xamni ñoo fi nek ñoo wara jébulé ji seen hadiya ñu koy défé at mu jot ci cheikh mohammedul muntaha mbake réñ yi nak muy tombé le 6 octobre inshallah ñu koy bayilo xel mbokk talibé yépp alhamis bu midi joté inshallah dañ ko wajé fofé nga xamni fa lañ dan wajé dëkk serigne ibrahima khalil mbake mom cheikh mohammedul fadal mbake yalna suñu borom doli ko ay leer tass ñu ci barkem suñu jambar jojé nga xamni kuko xam xam ko ak wa rew brésil cheikh ibrahima khalil jambari serigne touba jojulé kërëm fofu la ñi dajé ñen ko daan défé wajé fa bu benn waxtu joté ci bëcëk jëm 2 heures inshallah da nañ fa wajé nak wara dem ci kanam khalif général des mouride cheikh mohammedul muntaha mbake yalna suñu borom doli ko kartan ak wër bu baaxa baaxa baax kep ko xam nak bëgg na am ay léral ci bis bobulé mën na yëglu ci numéro yi nga xamni mo nekk ci sofa vidéo bi insha Allah di ñaan suñu borom mu yobbu ñu ci ak jamm ta nangul ñu suñu ziar nangul ñu suñu hadiya ci barkep serigne touba cheikhul khadim wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu جمعت يا الله